Doudou ma mënoon expliquer un peu taxawaay bi dina féliciter dina encourager. non tu es le député du peuple. barke Cheikh Ahmed Tidiane. dëgg la wax naa ko. waaw wax na ma ko nii yow yaa gore xeexal baa doola xeexal ku néew doole xeexal ku amul dara xeexal ku am. te bëggoon dara gis nga bu fekkoon ne yow li ngay oote nekkul si yow biñ ne Diomaye Sonko da ngay doon ministre pas DG mais yow tey nga gën a mën a wax Sonko ak Diomaye dëgg si li jëm si baa doola waaye député buy saagaat ñun ñu am problème ñun waa Mbour war a dund am bëgg-bëgg yuñ bëgg ñu andi ko fii suñuy ndaw di liggéey duñ bëgg suñuy doom di jariñu suñu dee ñu am ay culture am luñ fi def bàyyi ko fi comme mag nga taxaw ensemble di saagaate di xaste ne si viol rek lan mooy viol. viol gàttal amul njariñ. waxal waxal li nga bëgg si sam réew ba sa département ba